Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. tiitaluñu xam nga ñun at mi ñu judd ragal juddewu ci premier ministre dama koy fàtte léegi ni réew mi ci nekk du xupp mooy dawloo ñun ñi ndax gis nañ fi jamonoy Abdoulaye Wade gis nga M23 fi mu mujj réew la boo xam ni ñi ko fi jiitu dañ ñoo tàggat ci démocratie te boo nee démocratie da nga naan liberté de presse liberté d'opinion na gis ni réew la moo xam ne ku nekk na mu xalaatee da koy waxee na nga waxee ba falu tamit mayal sa morom mu wax ba falu booba léegi gis nañ fi xupp gis nañ ñu xupp fi Idrissa Seck mujjul fenn parce que li mu doon wax xam na ko gis nañ fi ñu xupp fi Sonko xupp fi Abdou Mbaye xupp fi keneen jël waa kër xalifa yi di leen jaabante loo dig réew du doxee ci noonu réew du doxee ci doole réew ci dal lay dox donc ñu ngi ñaan nguur gi ñu ànd ak dal doxe ci bu dee li ñu wax du dëgg mais gisaguñu plainte ba léegi booba léegi ñun ñaa ngi wax am na ñu wax lu tuuti rek ñu yóbbu leen dikk mais lii bi ñu waxee ba léegi plainte amagu ci de xuppa fi am te man ci tontu dal na sa xel yow. non man dara dalu ci sama xel ndaxte man dafa am dossier OFNAC yoo xam ne Nafi Ngom da ko fee bàyyi déggatuma ñu wax ci ma dégg problème mu Petro-Tim bi ba léegi explication laay dégg demagul ci yoon te am na foo xam ba fa tolloo procureur daa war a autosaisir boppam pour lumière am ci ñun ñi xam ci dara mais ba tey dégguñ ci dara kon réew mi nag bu kenn xupp kenn ci démocratie la ñu nekk ñoom ba ñu bëggee falu dañuy yeew suñu ndigg jàkkaarloog Abdoulaye Wade xeex ak moom mu tar trop pour ñu falu waaye falu ba pay ni kenn du wax moom kenn xalaatu ko lu ñu am lu ñu war a wax danañ ko wax bu neexee yàlla. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.